Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Jazz Pro Jazz maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay bëggee bu baax dafay baax siyaare. ñu dooree ko kaa boo xam ne waxtaanee woon nañ ko fan yee passé ñu commencé di ko def suñu jigéen yoo xam ne ay célébrité lañ. def nañ ko Fatou Ndiaye. def nañ ko Fadel. def nañ ko ki nga xam ne moo di Bébé Binta. mais tey dañoo tourné si réseau yi ñuy gis ñu koy def ki nga xam ne moo di Mama Ndiaye. muy doom si Adji Ndiaye. ñu naan am na doom kañ ngay am doom commencé di ko defal IA yoo xam ne day ëmb lan nga ñu mën a wax si loolu. peut-être dañ ko yéene doom rek. non peut-être dañ ko yéene doom rek xam nga Sénégal moom dafa neex. ñoom buñ lay takk duñ fekkee. wala boog buñ lay takk buñ fekkee ñoom doom ji la ñuy xalaat. boo amul jëkkër kañ ngay am jëkkër. loolu la ñuy wax de. waaw boo amee jëkkër kañ ngay am doom. boo amee doom kañ lay am bu jigéen wala bu góor. comprendre nga. boo ci sëyee ba jot ci njaboot ñu ne kañ lay tas. waaw ñu bëgg nga tas xaar sa tas comprendre nga. léegi nag comportement jigéen ñi moo war a doon am fulay sëy seen sëy. xam ne bi ñuy sëy si ñëwul pour am doom. surtout góor ñi tamit xam loolu ñoom ay teggin parce que ñiy wax moom mënoo fexe ba duñu wax. mais yow mi nga xamante ne yaay ndeyum bi léegi yaa nekk sa soxna yaa war a am noo war a comporté wu. lu moytu xoox sénégalais yi quoi. mais sénégalais yi léegi dañoo jël tendance boobu. si soo xoolee artistes yi. wala si suñu influenceuses yi. jékki-jékki rek toog nga sëy benn at ñu commencé di la bëgg la utal doom vite fait. lan moo waral loolu lan moo tax sénégalais dem ba commencé di def loolu noonu. waa xam nga loolu jot du yàgg naa am. ah bon yàgg naa am waaye ci biir néegu sëyu kër gi ngay sëy la waroon yem ci jigéen yàgg nañoo dund lu mel noonu jigéen yàgg naa nekk ci biir sëy dafa sëy ñu dal lañu suñuy kër dal kër dal keneen comprendre nga. jigéen yàgg naa nekk ci biir néegu sëyam di sëy. mais détails yu doon wax ci biir kër la. wala ñi nga bokkal koñ. d'accord mais tey réseaux sociaux fi mu toll moo waral ñu dem ba di ko feeñal ci kaw. mais débat yooyu dañ ko doon nguntee ay jëw yoo doon dégg. mais doonul ay comme tey fit bi nit am léegi. bay taf nit. taf nit. taal laay bam yooyu bu njëkkoon amoon na. mais juste que fit bi nit ñi am léegi moo amutoon. mooy que tey yow boo takkoon jabar tey boo nekkee yow célibataire di dox sa soxla nekk sa jàpp. say mbokk sa jour ñu wala pourquoi takkoo jabar. nga amoo jëkkër pourquoi amoo jëkkër parce que ñoom pour ñoom day dépendre ci yow. te xamul ne parfois góor goo fëgg ko amul jabar li na ci xelam mooy que. nan lay def ba am soxna. effectivement jigéen nan lay def ba am jëkkër. mais kenn kaay ma takk la moo am mais ñëwal takk ma amul. ñëwal takk ma amul waaw góor moo amul ne gis jigéen ne ko kaay ma takk la waxtaan ak moom ba déggoo. mais ñëwal takk ma amul. waaw kaay sëyal ma am na waaye dinaa la sëyal bëriwul. comprendre nga waaw kaay sëyal ma moom amul mais dinaa la sëyal moo am. dinaa la sëyal mooy fi nga waaw mooy tey kaay ma takk la mooy góor mooy dem takki. waaye toogul sëy jigéen moo koy am fullay toog pour sëy parce que ay version la comprendre nga les l'essentiel mooy que li ñuy dund ni ñoom jigéen ñi bu njëkk nuyoo woon na ñu maslaa ko moo tax mu war a dem ba egg ci réseaux sociaux yi. waaw nuyoo woon na maanaam nuyoo woon na mooy que da ngay judd ci benn kër ba nga xamante ne par exemple da nga fay am jabar sa mag am fa jabar wala amoo fa jabar sax. boo fa amul jabar yow chaque jour bu ñu xëyee ci yow la ñuy basé wu takkal jabar. kenn am fa jabar say plus de 2 mois wala 4 mois wala 5 mois. amu ci doom. wala kooku lu mu jur mu yàqu. keneen sëy fa benn weer rek wala ñaari weer am fa doom. jur léegi automatiquement ñoom seen xel dañ naan kii moo fi jur. kii moo fi jurul. waaw léegi nag bu fekkee dañuy commencé indi ay kalan bu wane que ne kii moo jur mooy sëy. kii moo am jur sëyul te pourtant bëri na ñoo xam ne sëy nañ lu ay ati at. ñu dàq sëy ñi nga xam ne am nañ fa doom. dëgg la mooy ñu amul doom ñu amul doom dàq leen a liggéey waaw. effectivement amuñu doom. xanaa amuloo ko amul doom parfois ñooy dàq sëy sa ñam doom. waaw fuuf sax pourtant def nañ lu nekk. def nañ fu nekk am na ñoo xamante ne bu ñu xëyee ñu ngi sol dàll. di jël seen xaalis lu seen jëkkër yëgul. di ko ci def seen bopp pour am doom. comprendre waay kon l'essentiel bi mooy que li ñuy wax rek mooy que ñoom nañu am comportement ba nga xamante ne dañuy doo koŋ ba kenn du mën a dugg seen foyer. ñu doon xeer quoi ba pare tey kooku papaam kilifa la ci réew mi. surtout détail yooyu waru koo sonal ay su ko xam ko am ci fulla ci liggéey bi mu nekk. yàlla di ko defal ndam. kon na xam ne lu mu mënti ñàkk am nay kilifa yu jaar yoon. yoo xamante ne bu bésu xeexewu diine am nañ ci def li ñu ci war a def. moom dara waru koo metti quoi vraiment.
moom Mama Ndiaye. ba pare muy sëy koo xam ne tamit doomu kilifa la. dëgg la muy famille laaye ni dëgg la ba tey ñu des ci kaaw Mama Ndiaye. ñu gis tamit réseau yi ba tey. da ngay jéeg ñu taf Aïcha Rassoul. taf Mama Ndiaye ne ñoom ñaar du ñu wax du ñu xuloo dañoo def lii am na sax ku bind si man dama jaaxle mu ne ba pare dañuy fen di dëggal seen fen. ñu baal ma si kàddu ñu baal ma si kàddu gi. dëgg la ñu dem bay wax naan Aïcha Rassoul ñëwul si baptême bi koo xam ne amagul doom ñu naan ko ñëwul si baptême bi. lan nga ñu mën a wax si loolu. waaw mais ku ëmb amagul doom. waaw lan la fay wut. l'essentiel mooy que maanaam bul jàpp ne li ngay def lu baax lépp la ñuy wax. maanaam foo defee lu baax sax ñu ngi xool luñ ci taqal lu bon pour mun laa yàqal. waaw léegi nag l'essentiel mooy que li ci des mooy nit ñi seen bopp fulla gi ñu war a am ñoom ñoo koy amal seen bopp. parce que ñi nekk ci réseaux sociaux yi ak ñiy détail munoo fexe ba duñ détail. parce que ki liggéey loolu kaa lay wër chaque jour bu xëyee mu ngi xaar lu mu wax. waaw chaque jour bu xëyee mu ngi xool lu mu wax. si deru nit ñi rek. te parfois da nga xam nit ñi nga xamante ne sax secret yi génn ci yow wala lay naqari ñoom ñoo koy wax. waaw moo tax. kon mooy maanaam ñu la jege. waaw ñi la jege ak ñi nga xam xamante ne bu jegewul la sax mais xam nga leen. wala boog yaa ngi diisoo ak ñoom. comprendre nit dina la jege fekk sori na la. nit sori la fekk jege na la yéen la jàmm. comprendre nga moo tax comportement yooyu nañ ko muytu. ku ñëw rek ñu tijjal la suñu porte wax la lépp. nit nga ko tijjal sa porte mais bu mu xam lépp ci yow. parce que ki la xamul mun laa détruire ki la xam rek moo la mën a détruire. comprendre nga sëy yàlla moo ko bind te yàlla bi muy bind sëy tegu ci doom. te doom dafa war a am warta am doom. waaw ñoom doomu célébrité yi ba tey ñu des ci. gis nañ tamit ki nga xam ne moo di Fadel ak Ngaaka Blindé moom tamit ba tey harcèlement yi day dal ci kaw. dëgg la loolu naka la ko jigéen di dundee. ci harcèlement réseaux sociaux yi ci ñàkk bañ am doom. waaw xam nga parfois bu fekkee ne yow nit la ka nga xamante ne da nga blindé. mën nga ko bañ a dund mais bu fekkee nit xam nga jigéen ñi dafa bëri ñu faible ñi nga xamante ne bëgguñ lu metti dal leen. waaw bu ñuy dégg seeni tur ci yenn détails yi rek da leen di metti dañuy tëju sax. waaw bëri jigéen xanaa am lu jigéen day am doom tax nañu jigéen ñu bëri dem adopté ay doom. pour comprendre nga. pour mun a nekk tranquille pour feel tranquille. pour mun a firi quoi. waaw te xamul ne yàlla mooy maye doom quoi. waaw ku sañoon am doom suba. même ñi amul jëkkër wala ñi nga xamante ne tey amu suñu am jabar bu sañoon am doom bu ñuy gis. loolu yàlla moo koy def ñu gën a xam ne yow miy wax sax naan déewar na am doom yow te duggagoo ci sëy est-ce que boo duggoo ci sëy di nga am doom. effectivement. lu leer nga wax de. est-ce que doom tamit lu yomb la ba da nga ko war a am foofu. ma ne ko lu leer nga wax de. voilà. te ñu nekk ci commentaire bi soo amuñu jëkkër sax. non xam nga problème bi mooy que boo ñàkkee loo def toog ci sa clavier. di bind mu ngi noonu. di defar IAW ji. waaw di defaral nit ñi di xëy téye sa téléphone di créer ay affaires. di créer ay affaires waaw pour yàq la wala pour détourner nit ki. waaw oui da leer ne maanaam li ñuy wax jullit moo bëreetul Sénégal. jullit ci geste ci communication ci waxtu la wóorul. ci lépp loolu bëreetul Sénégal. moo tax li may wax rek mooy que ñoom ñi nga xamante ne ñooy ndeyu léegi célébrité yi. gën a xamaat seen bopp defaraat seen toogaay. surtout def seen liggéey li ci des ñu nekk seen bopp quoi vraiment. surtout te bañ a déglu lu bari. Diaz kàddu yi am na solo ñu ngi lay gërëm di la sant. maa ngi lay gërëm di la sant di gën a conseiller jigéen ñi ñu gën a xam seen bopp. gën a xam ne tamit bu nu waree am jëkkër nañ am jëkkër bu nu warta am jëkkër ne yàlla dogalu ko. bu nu waree am doom nañ am doom bu nu warta am doom ñu xam ne yàlla dogalu ko te toog ci seen sëy yi. ñu bañ a yàkkamti. ñu bañ a yàkkamti te xaar suñu borom. waaw surtout loolu. ba pare tamit di muñ tamit di muñ. parce que iPhone 17 léegi mu génn dans 4 semaines ah. waaw mais nañ iPhone 18 du moins. nañ muñ rek te jaamu yàlla di julli ñaan seen borom parce que yàlla moo leen sàkk te ay jullit la. waaw gën a xam seen bopp. lu ñu amul ñu xam ne amuñu ko. bañ a dépendre ci ba amu àdduna yi. waaw surtout. waaw iPhone 18 am na ba 2 ba 3 ba 4 ba 5 ba tey ba ñu ngi 17 comprendre nga. l'essentiel mooy que bul forcer sa bopp la nga xamante ne yàlla bindu ko ci yow wala waroo koo am. donte lu ñëw nit a ko war a am. mais bu mu tax nga forcer sa bopp ci loo war a am. surtout loolu boobu jaral la ngay dugg si yenn. waaw ñu ngi leen di jaajëfal. jaajëf. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.